Salam alaikum, nous sommes venus de l'Enziar, de l'Enbégé, ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro. Continuez de vous abonner, vous avez cloche de notification, vous avez de partager, de commenter, de like, de aimer, fi baram bi nek rek ngeen di bëss lolou daf ci am solo da fay tax vidéo bi sori ñepp mën ci jot. Comme on a l'habitude de le faire, di wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Olof Ndiaye néna tontu du forox. Babacar Fall, Malick Thiandoum ak journaliste yu mel ni yéen yu nekk Sénégal nga xam ne da ngeen a gàcceel métier bu ñu tuddee métier journalisme ndax métier journalisme comme ni ko doon Sid Lamine di waxee rek waroo cee leble waroo cee fay bor waaye depuis l'arrivée du président Ousmane Sonko sur la scène politique sénégalaise nga xam ne daf ko révolutionner conscientiser xale yi nga xam ne bëgguñu woon politique ñu bëri léegi dañu intéressé wu ci politique bi ci dem ba jeex te loolu arrangé wul Macky Sall ak classe am gi mu àndal nga xam ne ñoom politique gu nooteel la ñuy def ñu fexee ba noot askan wi xale yi di fecc nekk ci làmb ji nekk ci ay caaxaan bàyyi leen géewu politique bi ñoom ñuy sàcc di enrichir seen ay xarit seen ay famille seen ay mbokk seen ay njaboot waaye président Ousmane Sonko nag loolu la leen xañ bi mu ñëwee dafa fekk xale yi seen xel yi di nelaw mu réveiller seen xel yi taal seen xel yi xale yëpp yeewu bàyyi xel ci seen réew nu muy doxee loolu nag ñi mu métti du Macky Sall rek ak politiciens yu yées yu bon yu mu àndal waaye am na ay journalistes yoo xam ne ils font partie du système am ñuy tuddee seen bopp ay sëriñ ñoom it ci système bi lañ bokk am ñuy tuddee seen bopp communicateur traditionnel ñooñu ci système bi lañ bokk ay hommes d'affaires ay femmes d'affaires yoo xam ne dañuy liggéey boo xam ne liggéey bu yomb lay doon di gagner ay marché gré à gré ñi yore entreprise te lu ñu war a fay ci impôt duñ ko fay ñi nga xam dañuy toog muy dox ñi nga xam dañuy tappale di triande am ñu leen di protéger ak ay magistrats yoo xamante ni da nga leen di jël président bi di présider conseil supérieur de la magistrature di nommer à tous les postes civils et militaires di nommer ay magistrats ci dëkk boo xam ne dañoo wax ne dafa am séparation de pouvoir magistrat yooyu tey ñoom it am na ñoo xam ne ñu ngi ci système bi ku falu ñoom ngay jël daf leen bras armé képp koo xam ne dafa leen a contre rek bokkut ak ñoom gis-gis magistrat yooyu lay utiliser fagaagal leen procureur ay doyen des juges ay juges d'instruction ak ay magistrat du siège yoo xam ne sax ñoom dañ leen di neexal xaalis di leen fay ngir ñuy condamné ay doomi aadama su ko defee seen àdduna yàqu bu ko defee ki nga xam ne moo fi nekk président mën a continuer di toog di noot nit ñi di séddoo xaalisu sénégalais yi ak groupe am boobu noonu ak mafiyaayam boobu noonu Babacar Fall Ousmane Sonko rek la bañ Ousmane Sonko mooy problème am Babacar Fall benn moo mënul jox kenn leçon parce que ku xamadi la dafa réew nu muy waxee ci rajo bi du yar du teggin ñu ko neex lay waxee respecté wul kenn ba pare mënoo nekk un professionnel génnee sesti ba pare war a am éthique ak déontologie loolu la métier bi jàngal yow respecté woo ko maanaam boo amee nit problème sax yow da ngay wan ne nit ki da ngaa jotee ak moom ci rajo bi yow te rajo bi tegeewuñu la foofu noonu pour ay règlement de compte dañ la fa teg pour nga def sa métier comme ni ñu la ko jàngalee. képp koo xam ne da nga ko faral sax loolu warul feeñ képp koo xam ne da nga ko mere loolu tamit warul feeñ lenn lañ meree Ousmane Sonko mooy buñ ko invité du ñëw mënuñoo def ak moom benn interview mais Ousmane Sonko bu ko neexee mu xool ay journalistes wala ay organes de presse yu muy xool pour wax ak ñoom parce que yéen da ngeen a yàq der Ousmane Sonko mais élection 2019 bi mu desee ay quelques mois yàq ngeen fi der Ousmane Sonko. bind ci observateur ne waa Tullow Oil ñoom ñooy financer Ousmane Sonko pour bu faloo jël pétrole bi ak gaz bi jox leen ko te loolu du ay dëgg ay fen la te loolu du dëgg ay fen la waa Tullow Oil sax génn nañ def communiqué weddi ne loolu amul te yéen ba léegi jéggalewu leen ngeen am seen ay journalistes yoo xam ne nguur gi dañ leen a recruter teg leen foofu
contre le président Ousmane Sonko ay Aïssatou Diop Fall jaar na fa xaw ma ndax mu ngi fa ba léegi am dégg naa dañ ko mettre dans le frigo nga gis fa Binte Diallo ñoom dañoo taxaw carrément di saaga Ousmane Sonko di ko attaquer ci koo xam ne opposant la lu masul am Sénégal te masuñoo gis benn sanction bu jugee ko ci administration bi mooy direction bi pour dal ci seen kaw te pourtant noonu la waroon a demee parce que Ousmane Sonko nu mu mënti demee c'est un sénégalais boo xam ne seen ay nawle sénégalais yéen nga xam ne yéen amul dara lu ngeen leen gënee ñoom ñoo ko bëgg mais ne serait-ce que ñooñu bu ñu nekkoon 1000 personnes sax ci Sénégal xanaa ngeen war a jox waajooju cër xam ne kii kilifa la ci dëkk bi ngeen war a respecter tamit seen moromu sénégalais yi ñoom seen engagement ak seen choix kenn waxul ne bu leen critiquer Ousmane Sonko de mais yenn yi acharnement la ak jël position Binte Diallo toog ne fii ne Ousmane Sonko dañ ko war a tëj parce que tëj nañ Khalifa Sall tëj Karim Wade moom àtte nañ ko lu tax tëjuñ ko te warul bokk ci élection yi ana journaliste ak loolu xam nga kon loolu c'est une haine viscérale envers une personne boo xam ne yow joteewu leen dara lu dul da ngeen koy bëgg a invité mu ne ñëwuma ci seen plateau defuma ak yéen émission ngeen mere ko ba pare di jàppale seen patron parce que yéen suqu ngeen di doon ba ngeen di dee amu leen benn ambition yéen tey li ngeen bëgg rek mooy continuer nekk ak Youssou Ndour mu leen di fay rek jéemu leen sax créer seen yëfu bopp demal seen bopp seen morom yu bëri comme ay Bougane Gueye Dany ñoom demal nañ seen bopp ak ñeneen dem nañ seeti leneen et puis yéen vous n'êtes pas digne yéen digne leen seen ay morom journalistes ñu ngi fi ils sont dignes. Pape Alé Niang tey jii bu ko neexoon présidence lay xëyee di wàcc yore otoom bu neex yore maison de fonction yore passeport diplomatique am salaire am bu baax ay privilèges ak ay avantages parce que dafa bokk ci ñu jàppale Macky Sall tey donc invité ci ay plateau Macky Sall di wax sénégalais di ko dégg ba sénégalais yi wóolu ko jox ko nguur gi bi Macky Sall duggee pale moom mu delluwaat ci askan wa comme lu Sid Lamine doon wax rek mais dama lay gungee ba pale ma delluwaat ci askan wa parce que askan wi ñooñu ñoo jara àndal ñooñu ñoo wóor le peuple est souverain sëñ Saliou Gueye mu ngi des ak ngorom waawal fajri am na si ñoo xam ne amuñ salaire bu baax amuñ benn privilège ak avantage mais ñu ngi ànd ak seen dignité loolu mooy nit dignité moo gën xaalis yéen nag da ngeen choisir ay privilège ak avantage à la place de la dignité. Pape Alé Niang tëj nañ ko kaso génnewaat ko tëjaat ko génnewaat ko muy grève de la faim te lu nekk mënoon na ko ci dal ba mu jaral ko bakkanam bi loolu mooy nit ku baax loolu mooy patriote loolu mooy ku bëgg sa réew daf la war a jaral lu nekk yonent bi nee na xubbul watani minal iman bëgg sa réew ci jaamu yàlla la bokk waaye topp sa intérêt personnel fàtte sénégalais yi loolu lu ñaaw la te lu bon la. nga dem ci administration bi sax demal sa bopp la parce que administration bi c'est l'état te état bi yow ci nga bokk yow da ngay servir sa réew mais yéen ci privé ngeen nekk fa seen nekk suq di neexal Youssou Ndour pour jàpp ne bu leen Youssou Ndour déggee day kontaan donte Youssou Ndour Macky Sall la àndal te moom nëbbu ko moom heure bi dafa waroon a fekk ci ñi nga xam ne mu nekk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci wetu sénégalais yi di leen jàppale les sénégalais lambda parce que sénégalais lambda yooyu tey ñoom ñoo def ay sacrifice ngir moom mu nekk dara moom Youssou Ndour su fekkoon day woy di génnee ay disque temps ay disque laa wax de avant cassette di xew ba cassette xew ba CD xew ba ay clé USB xew su fekkoon ne sénégalais lambda yooyu jëluñ seen ay 1000 francs ak seen 1500 ak seen 2000 di jënd ay albumam wala ñu jël seen 5000 ba 50000 di dem ci ay soirée am di ko feesal ku noonu du am dara feccu lii bu neexee ndeyjaa téye ci mbagg ya donc Youssou Ndour boobu moo trahir peuple boobu nga xamante ni tey ñoom ñoo ko jàppale ba mu àgg au sommet dem ànd ak nguur ngir ay intérêt personnel am jël groupe de presse am def ko benn instrument boo xam ne da koy xalamalee nguur gi jàmm bu sénégalais bu dara xewee Sénégal sax du ko génne di wane ne Sénégal jàmm moo fi am
te ñoom ñoo am jàmm, mais am na sénégalais yu bëri yoo xam ne nekkuñ ci jàmm, ñu ngi ci inondation yi, ñu ngi xiif, bu ñu feebaree duñu faju, nekk ci jafe-jafe yi métti, seen doom yaa ngi dugg ci gaal di dee, amuñ sécurité. Youssou Ndour waroon na def comme Salif Keita, waroon na def comme Alpha Blondy, nekk ci wetu peuple bi di leen jàppale, mais moom il a préféré ànd ak Macky Sall muy noot sénégalais yi, moom mu toog noppi nekk complice. waaye bësa ngi ci bës yi, trahison bi ngeen trahir sénégalais yi di ngeen ko mës a regretter, ndax alalu àdduna, parce que alalu àdduna du dara, lu mu yàgg-yàgg da ngeen di dee. alal yi ngeen di dajale ci banque yeeg këru rafet yeeg oto yi rafet yi amul benn njëriñ. am na ñoo xam ne soxlawuñ sax loolu ci àdduna. xamul tax soxlawuñ ko, parce que xul innal mawta allazi tafiruna minhum fa innahu mulaqikum minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. dee moom da ngay dox ba mu yàgg nga dajeeg moom, mën nga dajeeg moom fu ne. mën nga dajeeg moom si oto accidenté, wala nga dugg ci avion mu crash, wala nga am malaise, wala nga feebar bu métti. nu nekk lay ñëwee, te yàlla nee nañu ci suuf lañu jógee te ci la ñuy delluwaat. kon doomi aadama du dara, lépp lu mu mën a dajale ci àdduna lu mu yàgg-yàgg da ko fiy bàyyi. 100 ans sax bu ko nit dundee yàggul, 100 ans yàggul. am na suñu ay mag yu baax yu fi jaaroon tey ci histoire, am na ñoo xamante ni tey biñ génnee àdduna ak léegi def na 100 ans. loolu yàggul, dara yàggul. te dundu 100 ans léegi ci Sénégal yombul. donc kon ñoom àdduna da leen a jay, seytaane laxasu leen ba ñu fàtte sax yàlla, parce que dafa am foo xam ne bu ñu fa tollee dañuy fàtte ne yàlla am na, di toroxal gor ñi, di xaaw yi sutura nit ñi, di xañ nit ñi seen àq ak seen yelleef, di def lu leen neex, jàpp ne du mos a jeex. waaye kullu man alayha fanin, lépp loo gis ci àdduna dina jeex. léegi Babacar Fall ak Malick Thiandoum en bu ñu am ci président Ousmane Sonko moom la ñu wane bi président Ousmane Sonko demee ba nekk ci jafe-jafe. ñu sot ko, mooy lobby bi nekk Sénégal, mafia bi ma wax ne ñi ko composé mooy ay ñuy tuddee seen bopp nitu diine, ay journalistes, ay magistrats, ay policiers, ay gendarmes, ay communicateurs traditionnels, ay mbër, ay woykat ak femmes d'affaires, hommes d'affaires, ñëpp a ngi ci biir, ay soi-disant membres de la société civile. ku nekk rek am nga fa représentant, mais secteur yooyu ma tudd yëpp am na si ñoo xam ne ay bañkat lañ ba bañuy dee, mais am na si ñoo xam ne ñoom ay lâche lañ. ñoom il préfère nekk ci mafia bi di toroxal nit ñi ngir seen ay propre intérêt. léegi ñu bàyyi nag ba jàpp ne jekku nañ Ousmane Sonko, pour ñoom jekku nañ ko, ñu commencé nag di tirer ci benn ambulance, maanaam xaar ba nit ki feebar ba tëdd hôpital, yow nga continuer di wàññee sa mbañeel ci moom, naan président Ousmane Sonko lay waroon na mën a muñ ndax Khalifa Sall tëj nañ ko, waxul dara, caalatul. Karim Wade tamit tëj nañ ko, ñëpp foogoon ne sax moom mooy caalit te caalatul, parce que condition yi mu nekkoon kenn xamewu ko, mosul dund lu métti noonu. waaye léegi lan moo tax yéen en tant que journaliste yéen jéemu leen a wax dëgg bi rek te yàlla tax, maanaam wax ne ñii waruñu leen woon a tëj parce que defuñ lu tax ñu leen di tëjee. su ngeen tuddee Karim Wade ngeen ne Karim Wade kat même su fekkee ne dafa def dara, mais atteem bi jaarul ci yoon, dañ ko waroon a atte jaarale ko ci yoon, mais dañoo jalgati ay àqam ak ay yelleefam, parce que Macky Sall vengeance la doon def ci famille Wade. Khalifa Sall dafa gagné élection locale 2009 ànd ak waa Benno Siggil Sénégal bi nga xam ne Macky Sall mu ngi ci woon. Macky Sall dem gagné élection 2012 deuxième tour ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar. Khalifa Sall bokk ci, dem ba mu yàgg ne moom li mu gëm mooy dafa war a continuer yoonu boppam. élection locale 2014 ñëw mu gagné Macky Sall Dakar, loolu métti Macky Sall moo xam ne menace la ci moom ci élection 2019 mu éliminé ko, éliminé Karim, jaaralewul ko ci yoon. te ñun ba léegi dañ koy wax, donte
ñaar ñooñu yëpp seen posture àndatuñ ci ni ñuy doxalee nii. waa léegi lan moo tax yéen waxu leen loolu ba pare wax ne Ousmane Sonko tamit defut lu tax ñu koy jàpp mais comme yéen mere ngeen Ousmane Sonko parce que da ngeen a jàpp ne su ngeen ko invité du ñëw ba pare ngeen am benn jalousie tamit envers moom parce que ni ko yàlla def da leen a naqari parce que même génération la ak yéen léegi lu tax mu mel noonu da leen a naqari da ngeen a iñaan jaloux ba pare malhonnête. Dans un pays de droit boo fa nekkee journaliste surtout liggéeyam dafa war a nekk di informer juste et vrai. Journalisme maanaam contre pouvoir la war a nekk maanaam féeteeg askan wi di bàyyi xel nguur gi bu nguur gi defee ay dérive mu tegaat ko ci yoon rappeler ko à l'ordre. loolu mooy vrai métier journaliste. loolu moo tax a jóg métier bi mais ay parparloo ay haine waru cee dugg te yéen da ngeen a dem ba seen haine bi ngeen am ci Ousmane Sonko seen parparloo gi ngeen di def ci Macky Sall dafa feeñ parce que seen patron bi leen di fay ngeen jàpp ne foofu ngeen war a dee xalaatu leen am seen yëfu bopp Macky Sall la àndul te tant que système bi Macky Sall di gouverner ma nga fa da ngeen fay nekk yéen di bénéficier wu ci système boobu noonu du ngeen am problème mu salaire. parce que da ngeen am ay privilèges ak ay avantages yoo xam ne seen patron Macky Sall moo ko defal parce que moom la àndal te Macky Sall noonu lay gouverner ku ànd ak moom loo bëgg ci réew ma lu la neex mën nga kaa def li yoon di tere sax mën nga kaa def sa dara du la ci fekk mais Ndiaga Ndour a ngi nii sàcc ay fréquence u El Hadj Ndiaye bi nga xam ne ñoom ñëpp a yem parce que qui se ressemble s'assemble moom nadda ko bandum lay dund moo gën a yées sax Youssou Ndour mais El Hadj Ndiaye bi mu porté plainte sa waaye dañ ko def sous contrôle judiciaire Ndiaga Ndour te buñ ko defee sous contrôle judiciaire voyagé na dem Bercy ñëwaat parce que rakk Youssou Ndour la Ousmane Sonko mi nga xam ne nag moom kilifa la ay millions de sénégalais topp ko am ci moom yaakaar moom amul benn gëdd buñ ko jox ak benn cër buñ ko jox loolu c'est du manque de respect notoire vis-à-vis des sénégalais te loolu Macky Sall moo ko jiite ànd ak ay bandi ak ay voyous. léegi nag Babacar Fall yaag Malick Thiandoum da ngeen a yéene li dal Ousmane Sonko dénoncé wu leen injustice bu muy dund mais tëj biñ ko tëj moom ngeen ko yéene woon am na léegi nag mu nekk ci situation boo xamante ni situation bu inquiétante la bakkanam sax mën na cee des parce que grève de faim bu muy def méthode de résistance la te loolu rek la dese kaso bu ñu la ci tëjee yow nan ngay def mënoo marche mënoo def vidéo lan ngay def parce que dañuy restreindre sa ay liberté mais benn moyen rek nga am pour xeex mooy nga xiifal sa bopp. président Ousmane Sonko moom nee na combat bii nii mu engagé wu jëmmam du ci dara moom moo ci gën a ñàkk solo nee na te waxoon na ne moom Macky Sall dina ñàkk bakkanam wala mu ñàkk bakkanam parce que lu tax mu wax loolu mooy ne benn baa doole de rien du tout bu tekkiwul dara nga xam ne nguur gi da doon taxawal rek mu ramasser ko rek jàpp jël nguur gi di ko fowee jël état di ko xeexee di xañ nit ñi seen ak seen yelleef amul dara lu mu la ëppale ci réew mi yow sa ay droit mu ne yow doo ko fi exercer amoo droit def tournée politique amoo droit def sa manifestation politique amoo droit ci dara sa ay nit amuñ benn droit te loolu amul dara lu ko may pour mu xañ la droit yooyu yow constitution bi daf la may sa ay droit mu confisque sa ay droit parce que moo yore appareil d'état bi ànd ak ay bandi ci instance yi ñuy dogalee mu teg leen fa ñuy dogal mooy ci justice ba gendarmerie police ak fépp mais loolu ku la ko xañ su fekkee ne yow gëm nga yàlla dëgg te góor dëgg nga borom fi dëgg nga da nga war a jàmmaarloo ak kooku loo am jël boo ci dee sax da ngaa shahid maa ngi dégg ay naafeq ñoo xam ne nee nañ ay l'islam lañ jàng di fen naan ay grève de la faim ku ko def da ngaa xaru boo ci dee du dëgg man ku ma fekkoon sama kër bëgg maa néewal doole su ma xeexee ak yow ba nga rey ma man damaa shahid c'est pareil nit koo xam ne yéen a bokk moom réew mi amul dara lu mu la ëppale lu dul président de la république lañ ko fal mu lay jaay doole di comploter di la xañ sa àq ak sa yelleef amatoo benn àq ak benn gëdd ci réew mi plainte sax boo ko defee bu ñu la tooñee day wax justice mu ne bu leen ko diligenter te bu benn ginaar wala benn muus ñëwee
ne Ousmane Sonko daf maa diffamé wala Ousmane Sonko daf maa xool bu ma neexul sax ñu mobiliser république bi yëpp ñu jóg procureur jóg commencé charger dossier bi di ko corser génnee force de l'ordre yi teg ci mbedd mi di persécuter sa waa kër di barricader sa kër sa ay militants yu leen di jàpp di leen tëj ci kaso bi mais loolu suñ la ko defee boo ci xeexee ba dee billahi wallahi wa tallahi da ngaa shahid benn la c'est la même chose ak nit bëgg a jël sa alal li nga moom jaay la doole boo xeexee moom ba dee tamit da ngaa shahid kon bàyyi leen naa fekk bàyyi leen ragal mënu leen a fal nit teg ko fi mu nekk ba pare di ko yéem di ko ragal. Macky Sall du dara lu dul doomi aadama la te lu mu yàgg-yàgg lii dafay jeex nguur gi mu nekk nii day jeex. vidéo bi li ko taxoon a jóg mooy wax ak Malick Thiandoum wax ak Babacar Fall wana ngeen seen bopp wana ngeen ne nit ki bañ ngeen ko ba mu nekk ci ay jafe-jafe dund injustice boo xam ne dañ ko teg ngeen jàpp ne kon kooku même malgré teg nañ ko injustice na toog bañ a xeex na toog ci kaso bu ñu fàtte ko te loolu c'est lâche, c'est de la lâcheté. Malick Thiandoum nag début bi daan na jël ay position sax di défendre Ousmane Sonko mais xam naa nu ñu def yeneen gars yi rek lañ ko def mooy voilà intimider ko ne ko yaa ngi défendre Ousmane Sonko parce que léegi bëgg Ousmane Sonko Sénégal dañ ko criminaliser quoi nekkul loi bu ñu dem voter assemblée nationale mais selon Macky Sall ak ñu mu àndal nee nañ loolu crime la dem nañ ba buñ gisee ku takk bracelet Ousmane Sonko wala t-shirt Ousmane Sonko sax wala nga yore benn responsabilité ci Pastef dañ lay jàpp tëj la te defoo dara. ci moment boobu yéen journalistes yi ngeen waroon a toog wax ne lu tax jàppuñ ñu def détournement de deniers publics lu tax jàppuñ ñi ànd ak Macky Sall doon proférer ay menaces de mort jëmale ko ci Ousmane Sonko lan moo tax jàppuñ Seydina Fall Bougazelli bi nga xamante ni trafic de faux billets lañ ko jàppee génnee ko Sitor Ndour viol bu leer certificat médical wane ko ñu bàyyi ko ay ñoom Ahmed Suzanne Camara wax ci enquête interne de la gendarmerie ne ñooñu dañ leen a rey Didier Badji ak Fulbert Samb defuñ ko dara Fadilou Keïta bind ci laajte ndax reyuñ sama frère ñu jàpp ko tëj Bassirou Diomaye Faye wax xalaatam ñu jàpp tëj ak ñeneen ay responsables yu bëri yu nekk ci passé mënoo lim ñëpp da ngay lim ñu gën a fës rek lu tax dénoncé wu leen loolu. Mamour Diallo bi waral lii nga xam ne moo dem jël Adji Sarr def ko une arme sexuelle contre le président Ousmane Sonko ba li xew nii dégâts collatéraux yi ñi deeyeeg ñi ñàkk seen alal ñi am ay gaañu ñu dàq comme ay ñoom capitaine Touré ñuy tëj ci kaso yi lépp ci Mamour Diallo la jógee rax ci dolli mu sàcc suñ 94 milliards Mame Mbaye Niang tamit sàcc suñ 29 milliards ñooñu ñëpp tey ñu ngi am jàmm ci dëkk ba yore seen ay oto yu tooy yore seen passeport diplomatique fu ñu bëgg a dem fa yore seen ay poste seen bureau climatisé yore seen ay kër yu rafet seen ay gardien yore seen ay jongama nekk ak seen njaboot nekk ci jàmm te ñoom dañoo lor sénégalais yi sàcc seen alal sénégalais yu pauvres yi ñooñu amuñ benn problème Ousmane Sonko mi deful dara lu dul bëgg a soppi Sénégal moom lañ jàpp di ko toroxal yéen ngeen toog yéen di cautionner loolu yéen a bon waaye àddunaa ngi suñu kanam man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha àddunaa ngi nii nag lu dul jeex amul yéen a ngi si seen digg nënd àdduna jay na leen ngeen jàpp ne asamaan si bu doon daanu sax mën ngeen ko téye mais vous vous trompez lourdement fii lu nekk xew na fi histoire jàngal nañu ko buur bu soxor bu nekk jaar na fi mais gis nga fu ñu mujjee fu ñaaw rek lañu mujjee donc kon bépp président bu nekk fii ci kaw suuf di jaay doole sa askan wala bew dikkal la nga ànd ak sa groupe di tooñ nit ñi di leen toroxal sa bés dina mës a ñëw incha allah te yàggatul dara salaamaaleykum wa rahmatullah